لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيوخنا أجمعين. gannaaw bi ñu sante Yàlla julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi seetaan di déglu Sltv di télé numérique bu nekk fii ci Bargny en face rond-point route nationale bi. ñu leen di nuyu di leen ziar di ziara sama sëñ imam Adama Ba dañ yàlla guddal fanam may ko wér ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi di ñu orienté ñun xale yi di naan mbas mi yan yàlla jële ko fi feebar boobu tamit ñëw bees suñuy mbokk tefes yi feebar boobu tam yann yàlla emaale ko fa ñi mu daloon yann nañu tene ñi mu dalagul yàlla bu mu leen dal. tey nag ñu ngi continuer ci suñu laxdari moom la ñuy jël tey nag suñu leçon bi ñuy jël tey dafa doon leçon boo xam ne ci laxdari bi leçon bu doy waar la parce que dafa jóg rek mu ne wa yaxrumu mu ne wa yaxrumu alayhi alkazibu walxiibatu wannamimatu mu ne walkibru walujbu walriyaau walsumatu walxasadu walbuxdu wa ru'yatu lfadli ala alxayri walhamzu wallamzu والعبس والسخرية والزنا والنظر إلى الأجنبية والتلذذ بكلامها وأكل أموال الناس بغير طيب نفس والأكل بشفاعة أو بدين وطاهر الصلاة yi xaraam moom la tënk ci leçon boobu. di nuyu suñu jigéen bi ne ci réalisation ci studio bi mooy yaa jaara ñu ne kaan li jaa ak équipe technique bi yëpp ñu leen di ziar di leen massawu coono parce que xam nañ ne toujours ci ay coono la ñu ne. mu ne borom laxdari nee ne yaa jaara wa yaxrumu xaraam na lan moo xaraam alayhi ci mukallaf. ñu fàttalee ne waxoon nañu mukallaf mooy ki am 12 ans jëm 13 ans am na xel gis na karaw wala gis na baaxu jigéen wala ëmb na jot na daawatul islam xam na ne am na yàlla prophète bu mu fi yebal bu tudd sayyiduna Muhammad kon kooku mooy mukallaf
borom Laxdari nee ne wa yaxrumu xaram na alayhi ci mukallaf alkazibu wax lu dul dëgg. yaa jaara wax lu dul dëgg dafa xaraam. yonente bi neen xulil xaqa wala ala nafsi waxal dëgg donte sax boo waxee dëgg ñu tëj la yow yaa jaara waxal dëgg. yonente bi ne waxal dëgg donte boo waxee dëgg ñu tëj sa kilifa mu xam sa waajur bu góor la wala sa waajur bu jigéen te boo waxee dëgg ñu tëj ko waxal dëgg gi. kon ñàkk wax dëgg dafa xaraam. yàlla li mu bëgg mooy wax dëgg wa xuulu xawlan sadiid boo leen wax ne wax doon wax ju jub mais wax lu dul dëgg teg ka fan yàlla ne wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamuuna. yaa jaara yaa saa nga wax ak man te mu wóor na ne yow yaa jaar li ngay wax ak man du dëgg nga nëbba dëgg gi man ma gëm li nga wax deme ci li nga wax parce que am naa si yow confiance comme am naa si yow confiance nag li nga ma wax rek si loolu laay wéy. moo tax lépp lu ñuy wax nu doon dëgg. moo tax mu ne borom Laxdari nee ne wa yaxrumu xaraam na répétition bi dangay jàngale moo tax mooy sama classe gi xamagul lu bari. alayhi ci mukallaf alkazibu wax lu dul dëgg mooy fen. wal xiibatu ak jëw. jëw dafa xaraam. bu la ma am lu mu mën a ne nag yaa jaara ma dëgg tànnab ceeb demee ko marché yaa jaara am ko faatu am ko andi ko yaa yaxara njaay yaa ko mondooy. jëw baaxul. jëw mooy loo xam ne man dama koy wax si Yakumba Njaay te bu ma Yakumba Njaay bettee ma wokk sama doxo loolu mooy jëw. moo tax yàlla ne li tax mu xaraam yàlla ne wala yaxtab baadukum baadan ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi mayita fa karihtumuuhu ila axiri al aaya. yàlla ne wala yaxtab baadukum baadan bu leen jëwante. bu leen jëwante nekk si dari nit ñi rek di ñeeñ nekk si njëriñ nit ñi rek di lekk waxuma ko de suñu boroom a ko wax. yàlla bàyyi leen yàbbi leen dari nit ñi bàyyi leen der di ngeen di muucu der si nit ñi ngeen di muucu yàllaa ko wax. yàlla nee ne wala yaxtab ba'dukum ba'dan bu leen jëwante. exemple yàlla nee ne ayuhibbu est-ce que kenn ci yéen ñi nekk tey ci plateau bi bëgg na ayuhibbu est-ce que kenn ci kala plateau bi yow mi may seetaan bëgg nga an yaakula mu lekk laxma axiixi yàpp waajuram wala yàpp mbokkam. nit ki génn àddina ñu naan nañ la ko defal mbaxalum saalum wala nañ la ko defal puuj paaj ne am oromase timasi ndax yàlla nee ne ndax bëgg ngeen tey su am ku génn àddina ci yéen ñu di ko suppu bi yeel ku yàlla ne comme nga mu mel ne nga mel ni ku ko seexloo yàlla ne kon ngeen fa këri tumuuxu bàyyi leen jëw. yàlla moo message jëw te li gën a garaaw nag yow yaa ngi jël ay bàkkaaram moom muy jël moom muy yéeg toog si kër yi rek teg sa baam am ka ma sàmba am ka ma demba am yaa hujja njaay am yaa merem njaay ba naaju dab la nga jëlaat baam bi taxawaat sa keneen kër ga. kon yàlla dafa xaraamal jëw. yow lu saw yoon si man lu saw yoon si yaa jaara lu saw yoon moom day nangam
moom dafa may moom daal mooy waay bàyyi ko bàyyi yaa jaara bàyyi yaa ku ma ndóoy ak yaa merem njaay ndax ñu am jàmm walaay moo ñu tardeel gis nga ñun toog si deri jàmbur yi moo ñu tardeel nga war a seetib liggéey war a yar say doom mais taluñu ko ndege jëw rek jëw nag noonu la mel yaa ngi seeñu nit ki yaa ngi koy muucu waaw moo tax ñu bari dañ leen di muucu rek dañu bàyyi muucu bi parce que yàllaa ko wax ne ayuhibbu ndax kenn si yéen bëgg na an yaakula mu lekk laxma axiihi yàpp moroomam mayitan mu génne àddina comme que bëggu leen ko nag fa këritu mu bàyyi leen jëw te nag ngeen ragal yàlla nag bàyyi jëw waaw bi gën a garaaw nag Pam Njaay bu Fasakir Jabel Fasakir maa ngi lay ziyaara Adama directeur Fasakir maa ngi lay ziyaara di ziyaara sama doomu ndey Pape Thioune bu Kumba Lamba maa ngi leen di ziyaara di leen bëgg bu baax si ajjuma ji waa Sltv ñu leen di ziyaara kon war na miimatu yaa jaara ak rambaaj nun fi mu leen koy waxee jaxase fexe ba yaa jaara ak Pape Seck mel ni muus ak xaj parce que yow yaa rambaaje diggante bi yaa yàq diggante bi nettali rek moo tax ñun dañu war a éviter yaa jaara yéen jigéen ñi jóge aw xew rek sa doom na naan yaay ma taa def na nii ma sàmba def na nii noonu ko ferene loolu day tax ak jaxase baaxul fexe ba yaa jaara ak yaa Kumba Njaay ak yaa Yaxara Njaay di tubbantey tànk yow am nga bàkkaar bu rëy parce que lan fa wax du dëgg moo tax te moo bari société bi loolu moo bari si Sénégal am nañu droit wax Sénégal parce que Sénégal lañu dëkk moo fi bari de rambaaj rek jaxase rek moo tax yàlla ne on na mi mantu rambaaj baaxul nettali baaxul wala booy nettali na doon lu rafet nga nëbbal ko ay ayibam parce que yaa ëpp ay ayib ñépp yow miy nettali asi yaa jaara nil ne parfait xaw ma nil ne parfait kenn parfait wul walaay comme que nag yow parfait woo te yaa ngi nekk si jaxase diggante yaa jaara ak Pape Seck mais amul sens y a pas de sens y a pas de sens fexe ba jëkkër ak jabar di xiiroo ak ŋaayoo y a pas de sens fexe ba jëkkër ak jabar di xiiroo ak ŋaayoo y a pas de sens fexe ba bàyyi ak doom di ŋaayoo rek y a pas amul sens yaa ngi ko teg si bànneexu bakken poñu xiti àddina jaru ko ataay joo fay naan taxul ngay jaxase bàyyi def doom ji bàyyi bi mboobu moom lay jox taxul ngay jaxase bàyyi def doom ji baaxul kon nañu bàyyi jaxase bi man bu ma ko doon def naa xoolaat sama bopp man Oustaz Pape Seck ma bàyyi jaxase bi ak na mi ma rambaaj jaxase nit ak nit ba tey ñuy xiiroo ak ŋaayoo nañ ko ba wal kibru boobu moo ñu sonal nag yaa jaara kibru mooy rëy rëylu yow noo fi toll nan nga fi toll ba booy dox si tali bi ñëpp di la seen dalal yaa jaara dooy doxal dox bu correct parce que ngandangalo bi ngeen ngandangalo wala du ñoddi loo xamante ne newul ci yow di ngandangalo mooy du ñoddi lu newul ci yow yow yàlla mu ngi la préparé nga ne pour ak surga waaye góorgóorlu si surga gi bul ñoddi ak patron mais nga nekk surga pare nga dem si société bi ku fa ñëw nga def maay patron bi dinañ la tiiñal nag dinañ la fekk ngay arrangé boo moytul kon di ñoddi loo amul baaxul di ñoddi ak docteur te doo docteur di ñoddi ak médecin te doo médecin sa papa mooy médecin bul ko ñoddi demal nga jàngi médecin sa papa nekk imam tax ngay ñoddi imam demal nga jàngi moo gën de nga koy ñoddi di nga piccam ramatu tuuti yooyu noonu bu ñu bëggee nenu kanaare parce que nenu kanaare di ma ëpp piccam ramatu
mënul ne kon yow mi yàlla préparé ne si ñuy joxe dépense nga bokk ko santal yàlla yow mi préparé yow si ñuy tuba dankay nga bokk ko santal yàlla kurin ala sawaabi ñëpp a ngi si tuyaaba waaw mais bu fekkente man gerte caaf laa jaay tungoone ba mu demee kër yaa jaar dama koy labati ne nekk man maay dor soko si dina la fekk si naaju tàng li ngay jaay jaaf parce que nit loo amul bul ko ñoddi loolu la yàlla te pal bu la yàlla joxul bul ko ñoddi waaw bul ko ñoddi waaw moo tax wal tibru ak rëy rëylu dalal di xoggelu te nit rek nga nag boo la xam ne nit la wala léegi nga am bopp bu metti nga woy sama bopp woy sama bopp day metti kon doo dara la ñoddi waaw wala oj boo borom ndax dane yaa jaara maa ngi nuyu au passage Babacar Dianko te dangu Rufisque sama étudiant bu ñuul boobu sama copain di nuyu waa biti réew yépp ñu nem ni meeting waaw ñu ne Italie ñoom Ablaye Mbaye ñoom Soxna Marème ñi États-Unis France Abbas Adama Gueye ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara kon wal oj boo ak yéem jëf yaa jaar yow li nga jaamu yàlla est-ce que wóor na ne yàlla nangu na ko nangu tontu ma du si dara est-ce que wóor na la kon looy doy tëgg sa dënn naan maa mën a jaamu yàlla maa mën a def lu baax maa mën a may xaalis yow da nga xam jëf jooju ndax yàlla nangu na ko wala déet looy nga di baatare paquet bu jee ngeen daaji paquet moo tax gis nga jigéen ñëpp ñoo yóbbu ñooy doom retraite yaay yu bëri ñoo yóbbu seeni doom retraite parce que paquet yi ñu daaji si géew yi dafa bëri 500 000 1 million si génn ay même pas une heure de temps boo xëyee ña lebe ji parce que yaa ngi yéem say jëf yooyu géew bi toj nga géew bi toj nga géew bi kenn du géewati ba mooy yéem say jëf defal nit ñi teraanga pare di koy yéem xamoon ndax yàlla nangu na ko wala déet kon boo defee jëf ju baax bul ko yéem boo defee jëf ju baax bul ko yéem parce que xamoon ndax yàlla nangu na ko wala déet waaw kon bul si toftal al ujbu waaw yéem say jëf boo mënee julli yow la concerné concerné wu ñu de boo mënee naafila yow la concerné wu ñu de boo mënee wérda yow concerné kon bul yéem say jëf bàyyi la yépp yàlla nga tafal si taraxloo man say ñàkk moo tax mu ne wari yaaw ak ngistal yaa jaareen bi moo ñu sonal ngistal moo ñu sonal am na ñoo xam ne bëgg ku leen gis tax na xew yi ñoo fay mujjee ñëw te duñu boroom xew yi de mais dinañ ko natt calculer ba nit ñépp a ñëw ñu ñëw na pour nit ñi gis leen wala nga may defal yow nga may defal li nga may defal alkoon nga defal ma ko si rufu si néeg nga génne ba si nit ñi nga dema defal nga dema may xaalis wala nga dema defal teraanga ngistal baaxul li ñëw si gàmmu ko pour nit ñi gis la amul njariñ kon ñëw fa te yàlla tax di kon ngistal baaxul looy def na yàlla tax looy def rek na yàlla tax jarul saako ceeb bi may maye àddina gépp wër nu bàyyi ma jël sukki saako yu ceeb ku ne ma xaar ba guddi dem buntu kër bu ne fëgg teg fa saako ceeb oñño ko te kenn du xam sax kan la moo tax wasum atu borom laax dëre ne wasum atu ak déggatal dem yaa def ka xaraamal moom la ñuy def léegi si conférence yi gàmbo yi yor sa liste
Abdou Gueye yaa Yaxya Njaay yaa Kumba Joob gis nañu sa teewaay ak li ñu jàppale léegi man tudd ñu ma sa àll suñu ñëw mu ne mel naa leen parce que liste bi tudd leen ma si kon yow jëf ji nga jëfoon jëf ji sa li nga jëfoon si gàmmu gi wala conférence bi pour sa discours ba ñu tudd sa tur moom moo taxoon a jot wala yu waa jàkk ji taal rajo jàkk ji di liggéey jàkk ji di yalwaan yow nga dem joxe sa 500 wala sa 100 francs ne Pape Seck moo joxe ñu ne Pape Seck sarax bi ñëw na yan yàlla ki say lu ñu siy wax ne waaye yàlla bi rek li ngay def jarul nit ñi di ko dégg am na ñoo xamante ne nii li ñuy may ay milliards la ñuy may te fii si Sénégal wala ay millions la ñuy may kenn du ko yëg am na ñoo xamante ne yëmba ñëw caabi kër la ñuy may te kenn du ko yëg am na oto la ñuy may kenn du ko yëg yow nga joxe pour nit ñi yëg pour nit ñi annoncer sa tour moom moo tax nga joxe woon sa 200000 wala sa 300000 yaa neen jëf jooju amul njariñ bi moo tax ba asum atu di nit ñi dégg la loolu baaxul li nga war a def si kër gi boo fekkee ne yow yaa jekku si courant bi yaa jar yow yaa jekku si courant bi waa kër gi jekku guñu jëlal facture courant bi nga dem fay ka ba pare tegaat ka naan ka dem sa yoon waaw courant bi dañ ko fay di ka fay nañu wër ba sonnal kenn ko xam ko fay mais yàlla xam na ki ko fay mais ku su nekk di xaaraat man maa war a jàppale yaa jaara naa ko jàppale rek daa am lu mu soxla te li mu soxla man mën naa kaa lijjanti naa ko lijjanti ba pare tegal ko dossier bi si carte si table ñu ne ko dossier bi pare na kaay jël si waaw ku ko fi jaay bu defar ko kooku dem na c'est ça mais yaa jaara bu may jàppale même ñi xam ne moom doon jàppale amul sens bi moom dañ ko jàppale ku ñu fi jàppalewul yaa jaar ku ñu fi jàppalewul yow li nga nekk li nga bi da nga xëy man nga yow nga rampe yow nga egg marche par marche fu ne lambatu nga fa marche par marche di góorgóorlu nekk ab yaay faal ba tey nga mën yaa ngi xam fi ngay jaar yaa ngi lépp doon yiw mu jig ñu ñëpp waaw ku ñu fi jàppalewul kon nit booy defal te bul xool ku biral sa tur booy defal bul xool ku la annoncé c'est simple na waaye ku def de man naa ko def sëñ bi wal xasadu ak kañaan yaa jaara li moo tax occidentaux yi raw ñu soxna si ma ne lii moo tax occidentaux yi raw ñu mooy alxasadu mooy kañaan gi nga ñun africain yi dañoo añaan dafay daw si ñun kenn bëggul sa ku am lu baax ñi si ëpp bëgguñu ku am lu baax kañaan moom moo fi gisee waaye yàlla ne am yaxtuduna naas ala ma atahum Allah min fadlihi waaye yaa jaara yow Pape Seck lan moo tax ngay ñaane yaa jaara teraanga bi ma ko defal noonu yàlla ne lan moo tax yàlla ma defal yaa jaara teraanga yow oustaz Pape Seck nga taxaw ne du fi amee ba dalay jaral sax nga yow ko si sëriñ ne bu mu liggéeyati bu mu amat si pour lan jalousie kañaan waaw kañaan waaye mais nit du may boppam te sonn taxul am sonn santul am di sonn ba amoon ba taxaw ba santoon am kenn du ñàkk wut tamit santul am bari na ko wuti amul ma ne bari na ko wuti amul ne saa mool bi sànni mbaalam xëcc mbaal mi diis xëcc mbaal mi diis ba mu aj mbaal mi si gaal gi mu jàpp weenu yàlla yi wala weenu fàngatar te 2 heures de temps def nañ ko si tambal yi xool ñoom ni ñu sonne moom sonn taxul am sonn bu taxul am ku sonn am wutit santul am kon jarul teraanga bi yàlla defal yaa Kumba Njaay waaye yaa Yaxya Njaay nga dëkk a ñaane olof nee ne nit ku ne
li mu am la yóbbu marché waaw mais pourtant gëmuñu ko ñun dañu ko wax ba pare gëmuñu ko bari na yow nga yenn sa pañe eb si ñaari yaabay ak benn potoñse ak ñaam bi bu juróom yaa ko ma jóob jël pañeem fekk ko mu fees sa xol di tàng kooku loolu la am pañe bu mu fees la am yow nag seen jën woowu wala sa fangatar wi jël ko rek dem bu la kenn tax bañ biir du wax du fen du nettali biir du nettali waaw kon nañu góorgóorlu yii moom moo ñu sonal mais ñun sénégalais yi am lii moo ñu sonal kenn yéenewul sa morom jàmm kenn bëggul ko sa morom dem moo ñu sonal di ba dara jël sa xaalis pour financer que benn sëriñu pant rek pour yàq nit te jotewu leen tus jotewu leen dara yow yaa ko bëggul rek li nga même am yow yaa ko bëggul teraanga bi nga bëgg kaa gaare waa xanaa ëllëg du am xanaa ëllëg du am mu ne xanaa suba du bët set jaru ko te nag bari na ñu si ëpp nag jaar bu ñuy dem si sëriñ di ñaan du ñu wax dëgg gi dañu wax loo xamante ni sëriñ bi dinañ dem ba yërëm leen waaw ne dinaa si def te fekk lam fa andi bu waxoon dëgg sëriñ bi du si def ah waaye lu mën a am yow miy jël xalima di xalima doomu aadama pour mu yàqu yow miy jël xalima di xalima doomu aadama pour mu torax bàyyi xel sa bopp bàyyil xel sa bopp ku mat bàyyil xel sa bopp yow mi koy def parce que ëllëg ndekkiwul de añul de reerul de mais mat naa yàqal te nag ñun ñoo fi bari jël xalima rek di xalima nit ñi di yàq nit ñi rek te yàlla santaw la ko yàlla santaw la ko bàyyil jàmbur mu dem liggéeyi bàyyil jàmbur mu jàppale njabootam bàyyil jàmbur mu jàppale kilifaam kon ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi ziyaare ñëpp di baalu xàq ñëpp di baal xàq ñëpp di nuyu ñi ne si studio bi di ay jigéen ñoo xamante ne nii yu jàmbaare lañu taxul ñu mën góor nag dañu jàmbaare rek mais taxul ñu mën góor képp kuy seetaan SLTV en travers Facebook en travers YouTube ñu ngi lay jaajëf si abonnement yi wax SLTV mu nekk fii si Bargny ay jeunes ay xale ay yu jigéen ak yu góor organiser ko sos ko kon nekk fii si route nationale bi en face rond-point bi bâtiment bu jëkk bi ñu daan fayee courant ñu leen di nuyu di ziara sama sëriñ imam Adam Ba yaan yàlla guddal fan mën ko wér ak mboolem kilifa boo xamante ne nii yaa ngi taxaw si taxawaayu njaboot fii si Sénégal mbas mi yaa na ci yàlla gën a jël picc yooyu nekk tefes ni ñu ne jën la ju jën waaye nag teetoo ñoo lekk jën ñu ngi lekk jën waaye nag yal na yàlla saafara ñi mu dalal ku mu dalul yàlla bu mu la dal si barke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا